mbokku site internet suñu live TV ngir fête li nga xamante ne nag moom mooy anniversaire 23 juin ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy sénégalais yi faree ca diaspora boo xamante ne nag bokk ci diwaan bu Pastef ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo jógee Suisse Espagne New York Bruxelles ba ci Pays-Bas ak Canada nag def nañ ab mobilisation bu nganda rek niki tey jii rek ci kanamu Cour pénale internationale ngir ñaxtu nag bu baax injustice bi nga xamante ne nag moom la Sénégal di dund ak nguuram ba tey nag ñoom ñooñu de ñu ngay sàkku ci nu mu gën a gaawee rek ñu daal di libéré ñi nga xamante ne ñoom ñooy détenu politique yi la ak ñi nga xamante ne nag ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan nag kii di Macky Sall ak nguuram rek na ci indi ay leeral ci nu mu gën a gaawee waaye tamit nag ña ngay sàkkuwaat bu baax rek kii di président Macky Sall mu daal di démissionné ba tax na nag nee nañ seen combat nag tey lañ ko gën a mën a continuer tey lañ gën a mën a xeex ngir waajal bu baax nag seen leader bi di Ousmane Sonko ngir mu bokk ci jongante présidentielle yi ñu dut ma ci atum 2024 ñoom nag nee nañ lekk duñu bàyyi tey duñu bàyyi ëllëg ndax lu mu jaral Macky Sall benn rek jaral na leen ko fukko du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci safoo bi bu leen fàttee abonné ba saale li nga xamante ne nag moom mooy cloche de notification mi ngir amaat yeneen i information yaa ngeen jëf ci teewlu bi